nuyu naa leen bu baax fana gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yéen nañu ko yàlla boole defal. da ngay xool li xew France le 27 juin bii ñu ne le 27 ci semaine bii la ay takk der di contrôler ci tali bi ba rey benn xale bu am fukki at ak juróom-ñaar bu tudd Nahel ñu rey ko loolu di talaata àllarba. la France commencé yëngu di def dóom àllarba alxamis ba àjjuma 72 heures de manifestation France yëpp di jax France yëpp di yëngatu France yëpp di tàkk état bi dafa mujj déployer 40 000 yaa ngi imaginer 40 000 takk der la génne 40 000 ngir yëngatu gi France di yëngu ci ay manifestants yuy manifester ci jàpp gu ñu jàpp ni Nahel mi ñu rey bu ñu ci jugul wax ci def ci mais fi seen état jëm ak ñoom ak seen gouvernement ndox amu fa France jugandoo en masse partout en France di manifester ci ni ñu ko sentiree ak ni ñu ko bëggee ak ni ñu ko mëne nekkul da ngay comparer France ak Sénégal déedéet waaye nag coow li mooy dangaa bëggoon rek dangay am yéene gouvernement wu Sénégal def ay njàngat ci li xew France. Sénégal lan moo fi xew Sénégal gouvernement bi ñoom ñoo sosal gor tuumaal gor topp seeni tappale ñaari at ba xëy àtte ko askan bi nga xam ni ñoom ñoo taxawal gouvernement bi fal leen. askan bi nga xam ni ñoom ñoo taxawal justice ña fa nekk ñu fal leen ndax ña leen fa teg ak ñëpp askan ba leen fal justice juge ba pare askan bi ni ko d'accorduma génn ci mbedd mi pour leeral que moom li justice wax àndu ci dara du ci dëgg askan bi am na ci droit askan bi am na ci droit ci texte yi constitution bi dafa am droit manifester. askan bi am na ci droit ci xel ak xalaat mooy damaa jël sama réew dénk la nga doxal ma gis ne li nga doxal tegawul ci dëgg ma naxtaan ak yow déggoo ma waxtaan ak yow déggoo ma woola ci njëkk ak teraanga déggoo ma génn wane ko ba ñëpp gis jamono boobu noonu mais gouvernement bi au lieu que mu déglu askan bi jéem a décortiquer message bi jéem a xam lan la askan bi di wax jéem a xam lu muy naqarlu lan moo ko metti non mais boobu gouvernement bi moom mi ngi seet nan lay def moom pour yàq deru askan bi pour noot askan bi pour toroxal askan bi pour napp askan bi pour néewal doole askan bi et cetera te askan bi moo ni ci dëgg. waaye léegi comparé ak la xew France moom dañu rey benn bakkan takk der moo rey benn bakkan. rey benn bakkan askan bi yépp jug pour wane ni jaaduwul rey yi nga xam ni ñu ngi koy seetlu fii mi ngi bëgg a soof jug di manifester ci jamono boobu fa saasa la seen président génn ñoom Macron ci saasa la génn 72 heures après bi affaire yi dalee rek dafa génn bi mu génnee lim njëkk a wax mooy mi ngi bokk ak tiis ak naqar Nahel ak waa këram lim njëkk a wax mooy mi ngi naqarlu mi ngi mettitlu waaye mi ngi soutenir mi ngi àndanteeg waa kër Nahel mi ñu rey seen naqar ak seen tiis ci rey gu ñu rey seen doom Macron loolu la njëkk a génne ci ay kàddoom ñun fii foofu benn nit Macron jóg ñun fii ñu rey lu mot fanweeri nit ak lu topp suñu gouvernement ku ko jiite toog fi mu toog kenn xamul ndax ci diggante bi daa muuma kenn xamul lan moo ko dal yoonam nekku ci comparé xoolal ñaari fële Macron benn nit la ñu rey fii lu mat fanweeri nit ak lu topp la ñu rey Macron génn nee na day rangé wu totalement ci ginnaaw waa kër Nahel mi ñu rey bokk ak ñoom tiis yu ak naqar wi fii rey nañ fanweeri nit président bi génnul wax ci yàbbi ci comparé muy benn ñaareel bi fële
askan ba xeex nañu 72 heures ba mu jeex. Nahel mi nga xam ne moom la ñu rey même président bi mu ciy wax nangul dugg ci détail ci est-ce que français la ban lan moo ko tax a nekk France di fa dund et cetera pourtant Nahel du français d'origine mais président bi nanguwul sax tudd lu mel noonu ministre bi nanguwul détaillé ci Nahel mooy kan et pourtant Nahel du français simplement ngir ñi ngi bañ a évoquer ñi ngi bañ a laal mbiru ethnie mbiru race la ñuy bañ a laal pour wan la ni la comme français la jeex na fii moom ñi ngi ñëw fasaasa di xàjjale di wut ñaari sénégalais mooy sénégalais bu sant nii ak sénégalais bu dëkk fii li xew biir Dakar li fi am ci ay manifestation ñi ko def duñu ay dakaroise ay lii lañu santuñu nii lañ sant xoolal comparé ñaari président Macky Sall ni lii vraiment Sénégal rek lay am bu doon beneen dëkk ba léegi nangam sangam lii sénégalais nga ko sañee def yàlla ñëw weddi ba mu set France la amee te yow ki nga gën a fonk tey ci sa dund ba ñëpp xam ko mooy Macron mooy sa sëriñ mooy sa kilifa mooy sa royuwaay président Macky Sall kenn la nawloo muy Macron réewam am lu fi xew mu toog ni lii xew Sénégal nii sénégalais yi di ko def bu fekkoon beneen dëkk la dina gën a garaaw dina gën a demee neneen di taw yi yaa ngi koy wax daane la goo yàlla ñëw weddi la dëkk bi nga gën a naw président bi nga gën a naw dëkk bi mu jiite benn nit lañ fa rey la xew foofa xewut fii xoolal ay magasin dañ ko toj supermarché yi dañ ko toj génne la ca nekkoon yóbbu partout en France ay magasin fu ne la manifestant yi taal fu ne la ñu toj yow mboolem lu xewoon Sénégal ba tax nga yàq deru sénégalais yi lu ko ëpp xew na fee ci diir bu gàtt 72 heures fii Sénégal mboolem li fi tàkk gum xool ko France 72 heures taal nañu 2800 véhicules ak lu topp kon léegi li ñu recensé wul nag ministère bi ko wax xoolal foofu fasaasa toj nañu ay supermarché toj nañu ay magasin comme ni ñu koy defee fii ci Auchan yi fële toj nañu roñ nañu taal nañu yàkkate nañu te fii sax mbooleem fu ñu taal ak mbooleem fu ñu toj message la yéen a waroon décrypter message bi sénégalais yi di wax ndax fii dañu ciblé malgré la fa xew yëpp dégg France gouvernement bi ni dañoo am ay attaque terroriste déedéet amagu fa benn yoon waxuñu ko fa tudduñu ko fa li ñu fa tudd te président bi wax ko mooy mi ngi ñaawlu rey gi ñu rey Nahel mi ngi bokk ak waa këram ak ay mbokkam ay nitam ak mboolem ku jug ci France di naqarlu loolu mi ngi àndante ak ñoom ci loolu fa saasa dinañ ci ubbi ay enquête ci ay délai yu gàtt dinañ leeral li ci xew ba mu leer dinañ teg yoon ci digg bi loolu ci président bi njëkk a wax ministre yi bi ñu génnee dañoo daal di lim li ci génn daal di lim fa saasa li ñu déployé ci ay takk der daal di lim fa saasa li ñu taal ci ay oto daal di lim fa saasa li ñu taal ci ay kër daal di nag dinañ ko topp yóbbu ko ci yoon gëstu ko saytu ko jeex na arrêté nañ lu mot 900 personnes 880 personnes presque 900 personnes te ba tey reyuñu ci kenn fii 1000 et quelques takk der ñoo génn dégg nga fi fanweeri nit yu dee ak lu topp fële 40 000 takk der ñoo génn benn nit deewu ci manifestant yi rey ñu benn manifestant waaye léegi bu fekkoon Sénégal kon 40 000 takk der ñoo génn léegi ñaata nit la ñu war a rey soo defee comparaison bi quoi boo calculer nga inversé ko France 40 000 takk der la ñu génne 40 000 je dis 40 000 laa la wax waxuma la 400 de 40 000 takk der la ñu génne parce que partout en France commencé na yëngu fii lu ñu génne ci takk der ay 1000 nga doon dégg xawma je ne sais pas 2000 fii ay 1000 nga doon dégg 30 manifestants rey nañ leen ci fële 40 000 takk der ñoo génn ba pare yor ay armes yor lépp te reyuñu benn manifestant defal comparaison bi c'est-à-dire lii day feeñal ni yàlla àndul ak yéen benn yoon ba ngeen toppee président Ousmane Sonko ba tey di ko sosal di tuumaal di yàq deram lu ngeen teg yàlla teggi ko
mais teggi bi ci gën a doy waar mooy bii parce que bii li tax mu gën a doy waar mooy li nga xam ne moom la yàlla daan feeñal lépp ci luy wane ni li ngeen toppee Ousmane Sonko dara du ci dëgg te dinaa ko sàmmal sam bopp bii da ci gën a garaaw lu tax mooy bii yoon international la dëkk bi président Macky Sall gën a fonk la président bi mu gën a fonk ci président la muy Macron fa la xewee li mu tegoon ci kaw deru sénégalais yépp parce que ay manifestation daf fi am yàlla feeñal ko ca France ci lu ci gën a doy waar muy weddi mboolem li ci xew ci Sénégal weddi lépp ba mu jeex mais njàngat bi ngeen ci waroon def nag doon na leen jariñ mais malheureusement du ngeen ko ci def man gëm naa ni du ngeen ko ci def parce que fi ngeen jaar ak ñun day wane ni du ngeen ko ci def yàllaa ngi lay junjuwaat yàllaa ngi lay relancer waat ci di la wax ni deltul gannaaw ci li nga nekk altine da ngay wax ci liñ jàpp man nag wax dëgg yàlla kàddu Macky Sall man moom mënuma cee am lu mooy seetaan bañ àgg ci waaye mel na ni jàpp nañ ni altine incha allahu rabbi di nga génn wax ak sénégalais yi ñoo ngi lay rek dimbali di la rek laay biir ci mboolem ñi nekk ci sa ginnaaw ci gouvernement bi ak ñi bokkul ci gouvernement bi te doon ay suq topp la ci di la wax ni Sénégal bu dul yow ñu torox faaw nga peser waat sa candidature parce que da nga war a bokk réew mi bu nekkul ci say loxo ñu alku mbooleem say noon yi la koy wax ndax ñooñ moom du say mbokk mais mbooleem say noon yi lay wax xeetu wax yooyu que bëgg la ni bokkaatal ci élection yi ci 2024 bii sa noon yooyu wan leen gannaaw te déglu say soppe ñun ñooy say soppe mbooleem ku naan la na nga fexe ba bul wax benn yoon ni damay bokk sa soppe la mboolem ku lay jay ak di la dugal ak di la ruux ci di la wax ni bokkal parce que mënoo bañ a bokk parce que am nga droit bokk parce que conseil constitutionnel moom mooy wax kuy bokk te yow texte yaa ko bind loon conseil constitutionnel ña fa nekk yaa leen fa teg lépp ci say pexe ngir bëgg a bokk ñoon ñëpp say noonu la ñu mbooleem ku lay wax waxi bokkal sa noonu la président Ousmane Sonko day bokk par A ou par B day bokk loolu la sénégalais yi bëgg te mooy am sénégalais yi taxaw ni président Ousmane Sonko day bokk par A ou par B sénégalais yooyu ñoo taxaw ni yow doo bokk ñaar yi nag altine da ngay génn baye boo nga teel ci leeral taxaw ni man bokk ma bu la neexee nag utal sa mbër mu la neex sampalal sa parti mbër mu ko neex mu ñëw bokk ci joŋante yi nga organiser élection yu fiable yu transparent sénégalais yi voté ku gañe nga am nga ci droit kon nag utal sa mbër ci biir APR xawma ci biir Benno Bokk Yaakaar xawma ci ku la neex utal sa mbër samp te teel a leeral ka man bokkuma képp ku la bëgg la lay digal waaye itam libéral président Ousmane Sonko bàyyi ko mu bokk te président ñi ci kaso yi nga génne leen génneel doomu jàmbur yi ci kaso bi àq baaxul te mbooleem say jëf ci kaw suuf bala ngay dee di nga ko gis te buñ la suulee ba man la gannaaw di nga ko gis gëm nga gëmoo yow la engagé di profiter nag di balu ñëpp ak internet yi ñuy suivre yëpp mbooleem ku ñuy suivre mboolem ku ñuy baxel mboolem kuy topp suñu vidéo mboolem kuy sénégalais foo mën a ne ak mboolem ku ñuy déglu foo mën a ne ci àdduna bi di ñu topp ñu ngi lay baalu àq bu baax di la baal di ñaan yàlla nañu yàlla boole jéggal yàlla nañ ko fekk at yu bëree bëri kenn ku nekk ñun balaa déwén yàlla na yàlla ubbil buntu xéewal teraanga waaye itam yàlla na yàlla may wér yàlla na yàlla may wérle mboolem loo bëgg rek ci àdduna yàlla na la ko yàlla defal bu doonu woon lu baax ci yow doonu woon lu gën ci yow yàlla na ko yàlla wëlbati mu def ko lu gën ci yow ba balaa déwén ñuy àgg ci tabaski déwén yàlla nañ ko fekk ñun ñëpp tatal ko yàlla defal la ci lu kawe sa njort fanu guddaan ak wér sutur ak barke jàmmi àdduna ak àllaxira yàlla nañ ko yàlla bal defal ba beneen yoon incha allah